ma khakba khalo tan barakaaj khalo fa barakaaj jamba akum puti koy ayal kamo eh man mo mako wona ko fofonto ma mulo nga ay khafu akengen la samante na samante do famu aha man asuka ko oto na la saka manen ke ro kenya muru nene manen ke jinna gumu gore yo duna suka kebe ko yo ma may khulle aha jinna gumu gore nya aha adi finen de be so rondi won tong ari fini nya so rondi mu tong o ka ke fini kumu kano aha o ka no ko wala samante man problem na hako keke ni me masaha yi me am masaha keke ni me famu saha nganta sine anke men wate kenna wate no ko masele aha ntani manya aha keke ni nya na tina suka sun tinya men ani me wate ke andu wori lemedi ma antelle anti manne antelle complètement anti manne nga chene la ilaha illallah eh nga kebe ko nganda ngwacha ha mama yikhule ikati nda jinitik mama yi wallahi ko kunduka wa aye afay bakelia anti man jikusilaka anti man ani jikusilaka nya anti man nga chene wa tebe kan mama yi aya hunda nya hunda na khotan chele kanga garante yo mama yi khalena samba nga fama ntali lati tabuni khama eh eh so rien a din ken anke passe ki abo din tan le ti tamu ti tabu ni kam ndo mama yi ke fetene nya tuch ntalo ma kundu ntan mama yi khaselle jaga jaga en passe mboku oku oku mama yi fayere da fayere ad ke kille won ana da kun ana ro lokke ana ro lokke da kompe ko fayno mama yi kompe fayno yon ti ki khalin cere aha man na fay aga bege ne ma bisrana ma fumbe ge ne koratun man ne ntara le ma nya ne menja nge nya ngunda le ma yugo su gana ti mulla ana sangati ana da aha akin ke nya wan ter nya re sigira gan ter gar gan ter ro wacha ha bisra ke bege gay yugo ge bege na rikata ando mama ya ko ngana nya nakato mama ge di gollun kinan dilla ke bege gan yugo ngana rikata la mamu la mani meitina dan ngana ko ya se fe mo le kubura le kubura dan ke Kako khaselle awa tenselle mamay kebe ngatu no hako de mamay tu salam aleikum eh kese ando ta param jo ando fam param jo dibane mbarka mba mba mbarka mami nyani samba nyani samba ankena mamay jagura gamun mamay jagura ga amma selle maselle amma selle nda ndille menya de morina ban aha jina ngate nyani yo da kenja aha waxa waxa anyako waxa anyako waxa ko waxa kel mame waxa waxa ton ka jarna wa jarna din ka kal jarna ada dem menja ay waxa ton jarna aw ko turu de jugo boy turu de ko ko mare o lebu nuntu ya yamba minano o isu turu o bakay mame yi daga ken jar din kay mejer remme adin ke jar xamatu nanta ay waxanta jar waxanta jar nite li lemme lenki nday min mame fay aha afaye ana re yo ana re dara tuk silaka ana re afaye ke kel lokeno ana re la khade dara yo lono mame yi ke kade berni ah ay waxanto jar na o ma tun ke tikentu am ken ko nginda ndame nya nga ko chute be xamatu ken ko nginda Mais man ah non ya mamé xibaré ka di ngémlé da kay waxantou ka jarn o ko do mënou ci touro ma wa alaykoum salam wa tonton ça va ça va ça va ça va bien na def ça va ça va bien passa jamaré sante yalla wa mamé fi le deuk keur djikou sila mamé fi le deuk mais mamé dama ko xamone bu yagg depuis bi mu nekké mali mali ah bon waaw ndax dama don jokanté ak mom ndax sama doomi goudi dañuy tit té mamé depuis ma jokalanté ak mom xalé yi bayi nañ tit di kiris goudi ha mamé nak ndax don ko xamné dama dégg na ko mën limi def la mën nako ko koy borom jinné yi fanano ak jinné yi waaw waaw añando ak jinné yi waaw rérando ak jinné yi wala jabaram sax jinné la waaw kon koku bu né mën na fajj samay dom ma xamné né dina reuss li ngay wax ci mamé li nga wax bi lepp mom ci mom lé nak deug la mamé yow xamulo ko sax yow boko waxé ma mën la séré ndax dégg na né sa tanki sax gisuma sama tanki té tay ji mamé depuis bu mu ñëwé dekk bi man mo xamanta ak mom waaw musuma fièvre ya wax li musuma fièvre fièvre han musuma fièvre mamé rek momo sama momo sama doktor momo sama serigne dama ci mom mangi ñew man do ma fakkela fofu mangi ñew dama dem tare